Dégg naa biñ ko nee xee la. Alors ngay wax biñ ko nee xee la ñokkal yi bàyyi leen foofu. Alors ngay wax yow. Yow traître rek. Yow traître bu bon la. Man dama bëgg ngeen xam ne rek kii suma doom la. Du dog c'est mon fils. Te dama fi ñëw en tant que collègue en tant que yaay comme nu ma ko waxee sama page Facebook tey. Kii mooy suma doom c'est mon fils. Surtout Ablaye Wade la du ragal nag da ngeen koo xam ne kii du ragal nag. Kii mooy maam kii nag sama yaay la ni mu ko waxee noonu la kii sama yaay la kii sama rakk la. Waaw. Waaw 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 duma sa mbokk. Ak yaay Mame Diar. Di samay assistante nag. À tout niveau à tous les niveaux. À tous les niveaux. Man nag ma assistante la. Dafa mel ni naa yow waaye ma du assistante. Waaw. À tous les niveaux en kay. Da ngeen di samay assistante may seen assistante. Waaw man maa assistante. C' est réciproque. Maa ko jox bureau. Maa ko jox bureau. Maa ko jox bureau. Loolu la ñu waxee ci vidéo bi. À tous les niveaux. À tous les niveaux. Man nag ma assistante la. Dafa mel ni naa yow waaye ma du assistante. Waaw. À tous les niveaux en kay. Da ngeen di samay assistante may seen assistante. Waaw man maa assistante. C' est réciproque. Maa ko jox bureau. Maa ko jox bureau. Loolu la ñu waxee ci vidéo.